ci loolu lay dugg wax la joo xam ne dafa xóot waaye waxuma ko ñi nga xam ne amuñu dimension spirituelle muy soufisme dafa am waxuma ak ñooñu de ñi nga xam ne ci ay kutub bi kese lay yem rek ay téere xool ay téere ay nit jàngal leen te mën na am ko bindu téere ba sax boo xamoon démographie doo bëgg a lire téere ba waxuma ak ñooñu man ñi may wax mooy ñi nga xam ne yàlla def na leen ci boppam boole leen nitu yàlla nitu yàlla liggéey loo leen ba seeni ruu am lu ñuy yëg ñooña laay waxal waaye xam nga ne bu sëñ bi dee fu ngeen toll man la soob saa yi ma soobee da ngeen ko weesu yow xam nga ci dara man kii xam na ci dara man mii xam naa ci dara léegi ñi ci xamul dara dañoo bokkut ci loola kon waxuma ak ñoom lii laay waxal moo tax fii may waxe yow nii ñin ñii ku ci doon wuti ay millions mu rëcc la xamal na sëñ bi tax mu rëcc la ku ci doon wuti ay millions mu ñëw ci yow xamal na sëñ bi ko indi bu leen dara jaaxal sëñ bi ko wax te li mu waxoon ñi ngi koy gis li man saa min ko moo an yastaqima xam nga lu sax ñun li mu soxla ci ñun al istiqama